histoire bi nga xam ne moom la ñu bëgg a nettali tey nag moom it histoire la bu am solo. Histoire bi nag mi ngi doxoon ci diggante Moussa ak boroomam. yonent yàlla Moussa bis dafa doon deyaaleeg sunu borom, dafa doon wéetoog moom. ci biir deyaale googu nag dafa am lu ca xew, loolu lañ bëgg a nettali tey. ndax deyaale googu nga xam ne moom la Moussa doon def digganteem ak boroomam daf ko ca posé ab question. Moussa dafa laaj suñu borom lan la ko laaj ak suñu borom naka la ko tonte. loolu incha allahu taala mooy liñ bëgg a nettali tey jii. balay loolu ñu def ak xamle tuuti rek ci Moussa mooy kan. Moussa kenn la ci ndawi suñu borom yi subhanahu wa taala. bokk na ci ñi yàlla tànnoon yónni leen ngir ñu war a woo nit ñi jëme leen ci yoonu siraatal mustaqim. Moussa kenn la woon ca ñoom. moom nag yàlla ñu ngi ko yónni woon ci banu Israël, ci ñoom la ko yónni woon. nga xam ne jamononte naag kii di Firawna ko yoroon nguur gu mag la. waaw moom jamononte naag yonent yàlla Moussa ba suñ borom sax yónni woon na ko ci moom. waaye tamit niki noonu am na ci àndandooy Firawna yi ñaar ñu siiw te mooy Haamaan ak Qaaruun. waaw ñoom it jamononte naag yonent yàlla Moussa, bokk nañ benn jamono di dund. loolu yi bu ñu demee ci alquran danañ fekk suñu borom subhanahu wa taala di ko wax naan wa laqad arsalna Moussa bi ayatina wa sultaanin mubin ila firawna wa haamana wa qaaruun wa qaalu saahirun kazzab. suñu borom nee na ñun ñoo yónni woon Moussa waaye jox ko ay lay yi wóor. ñoo ko yónni woon mu jëm ci firawna ak haamana ak qaaruun. waaye ba leen Moussa dikkalee gaaral leen li ko suñ borom yónni ngir mu jottali ko, ñoom dañ ne kii daal ab njabarkat kese la, li muy wax dara